xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Abdou Mbow nekk personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal daal di féetewoo ci parti bii di APR am na akub jàppante bu métti bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Cheikh Bamba Diop di akub parlementaire bu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdou Mbow dafa daal di sàkku ci régime bu bees bi ngir rek ñu bañ a daal di corser loi bu bees bi nga xam ne moom lañ daal di jagleel góor jigéen ñi te muy loi 319 si bi nga xam ne jël nañ ay daan yu 10 daal di koy teg léegi ci ndodd góor jigéen ñi ci réewu Sénégal waaye nag kii di Abdou Mbow ne li ni mel doyu ko ndax moom lu muy daal di sàkku ci gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di criminaliser góor jigéen comme ñoom niñ ko diggee woon ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi. ginnaaw nag ba kookee di Abdou Mbow yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Cheikh Bamba Diop daal dina ko ciy tontu kii di Cheikh Bamba Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdou Mbow ak képp ku daal di bokk ci parti bi di APR ci réewu Sénégal waroon naa rus di jibal ay kàddu di sàkku ñu criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal ne lu sabab mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Abdou Mbow moom mooy député bu gën a daal di yàgg actuellement ci biir assemblée nationale. te ne kookee di Abdou Mbow ba muy nekk biir assemblée nationale daal di fay jiitu député yépp ne yàgg nañ faa andi ay projet de loi ñeel góor jigéen ñi moom ci wàllu boppam mu bokkoon ci député yi nga xam ne dañ doon rejeter criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal ne kii di Abdou Mbow gulet moo ngi koy soog a daal di dégg mu fësal ay kàddu di sàkku ñu criminaliser góor jigéen te ne li ni mel da koo daal di amal ginnaaw ba mu xamee que ne moom ci wàllu boppam yoratut majorité biir assemblée nationale maanaam mënatut a voté ngir li ni mel daal di ànd donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdou Mbow moom ak waa parti bii di APR buñ taxawee di wax jëmale ko ci ay criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal ne naa fekk moo leen tax a jóg waaye ne du pour jubal benn yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.